lay joxe ñu ne ko Ousmane Sonko mooy gagné dès le premier tour Macky Sall ànd ak doxandem yi ne foog mu faagaagal Ousmane Sonko foog mu liquider ko Ousmane ñun ñoo réunion fii dama bëgg ñun ñëpp ñu ànd wax ak Ousmane ne ko Ousmane wuyu ji woo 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 fenn lay daanele lii mooy mot d'ordre bi lii mooy ndigal bi jib Ousmane wuyu ji woo boo buggee sax wuyu ji woo xam nañ ne bëgg nga dem doo wuyu ji dinañ taxaw sa kanam doo wuyu ji Macky Sall nag lenn rek lañ koy wax boo ko laalee boo ko laalee boo ko laalee boo ko laalee